ngeen jëf ci ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci seen site bu mag bii di Soldar TV altine ñaar fukki fan ak benn ci weeru avril atum 2025 xam ngeen ni ay waxtu yu néew rek moo dox ci ñu digganteeg bis bu màgg boobu nga xam ni moom la ñu dëdmal di bis bi nga xam ni moom la ñuy fàttaliku jàmbaar ju tedd ji di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ibnu Khadimar Rasoul looloo tax tey jii ñu dalal Serigne Abdoul Ahad Diop bokk ci jëwriñ yi nga xam ni ñoom ñoo jiite daayira Al Ahbab ñu fas yéene seq moom waxtaan wu xaw a yaa ngir waxtaanee tolluwaayu daayira bi ak daayira bi jamono ji doxin wi ak jéeg yi nga xam ni daayira bi mi ngi koy doxee xam naa ñu njëkkalante waxtu wi rek ndax jamono ji xam naa ne xaw naa guddi Serigne Abdoul Ahad Diop ñu ngi lay nuyu ñu fàttali ni yaa ngi en direct ci Soldar TV. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci réew mi ak ci bitim réew fu fi taalibe man di nekk wala fu fi jullit man di nekk ñu ngi lay ziyaar di la wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di sant bu baax site bi nga xam ni dafa jël ay yitteem jooyal ko ci liggéeyal Serigne Touba rawatina nag Cheikh Abdoul Ahad Mbacké muy Soldar TV ñu ngi sant membre yëpp ki ko jiite ba ki ci gën a nekk gone ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal yàlla fépp fu ñuy dégg télé bu mag yàlla na leen fa dégg ci barkeb Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di siyaare bu baax a baax Serigne Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad waaye di siyaar njabootuk Serigne Abdoul Ahad gi yëpp ci bis bu tedd bii nga xam ni moom la ñu dëgmal di ci waajal màggalal Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad. jërëjëf Serigne Abdoul Ahad Diop ci nuyoo bu am solo boobu noonu comme ni nga ko waxee rek di ndokkalee bu baax mboolem njabootuk Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ci bis bi nga xam ni moom la ñu dëdmal ni kii suba ak jàmm waaye ka saalika noonu lañ ci ndokkalee ki nga xam ne tey jii moom la ñu xoolee Cheikh Abdoul Ahad toog jotaay bi mat ko sëkk di Serigne Sidi Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Ahad waaye ka saalika di ñaanal rakam ju baax ji nga xam ni jamono ji fi la ñu amalee li nga xam ni moom moo di plateau bi ñu fàttali ni ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké ci wetu corniche Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Salihu tali bi nga xam ni moo dëdmal jannatul mahwa Serigne Abdoul Ahad Diop tey bu ñu bëggoon a xam daayira Al Ahbab di daayira ndonga yi kañ lañ ko taxawal ak lan mooy dëgg-dëgg li nga xam ne moom moo sababu daayira bi tey jii yan kàddu nga ñuy wax. waaw sëñ bi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Musaa sallallahu alayhi wasallam daayira Al Ahbab dafa mel ni ñetti nit ñoo ko waxtaane woon ci jamono yi 95 jëm 96 bi ñu waxtaanee li ñu njëkkoon a motiver pour ñu taxawal daayira bi mooy màggal gi bu njëkk dañuy am luñ ci jàngatoon mooy dañ doon gis kilifa yi di ñëw di siyaar di dem mbokki taalibe di ñëw di siyaar di dem ñu xalaat ni war nañu sensé méthode màggal gi ndax buñ naan màggal ga neex na nag bu paasee alxuraan ja ak xasida yi day fekk nga dem fa yow mi gan gi ñu berndeel la dëgg-dëggi bernde ñu ni kon ñun sama benn mbokk Modou Thiam ak Serigne Abdoul Ahad Dieng maa ngi leen di ziyaare ndax ñun ñett ñoo ko waxtaane woon ñu ni nañ taxawal daayira boo xam ni dañ koy jëmale ci berndey ndékki ginnaaw buñ ci tàggoo sëriñ bi ba mu jox ñu ci ndigal. kon tur wi sëriñ bi moo leen ko jox. sëriñ bi moo ni nañ ko tuddee Al Ahbab ndax mu yaatu waaw sëriñ bi moo ñu jox tur wi ndax ñun dañ ko waxtaanee waxtaan ci ñun ñett bi ñu waxtaanee ba pare ñu def ci ab réunion bu ndaw ñun ak sunu mbokki donga yi après nag bi ñu paree ñu dem ci sëñ bi daal di koy leeral kàddu yooyu sëriñ bi ni kon danaa ko tuddee Al Ahbab ndax dama bëgg mu yaatu
donc kon dafa mel ni al ahbab dafa nekk loo xam ni taalibey sëñ Cheikhouna yëpp war nañ koo bàyyi xel ndax sëriñ bi moo ko tudd ba pare ne dafa bëgg mu yaatu boole ceeg nag mu ni na ci ñëpp jàpp loolu mooy taxawaayu al ahbab yaakaar naa ni al ahbab bi mu duggee ci kër sëñ bi ba dox ci ab doxin at bu njëkk bi muy 2016 bi taalibe yëpp wax dëgg yàlla am nañ mbégte ci taxawaayam ndax gis nañ ni am na lu baree bari ay jéego yu baree bari yu mu dox ci màggal gi donc loolu mooy li nga xam ne moo doonoon première étape bi. macha allah muy lu am solo ndax mën nañu xam al ahbab daayira bi ndonge rek la soxal wala ñi nga xam ne ñoo bokk ci kër sëñ bi te bokkuñ ci ndonge tamit ndax mën nañ cee tàbbi ci biir al ahbab ginnaaw sëñ bi daa bëgg mu yaatu. waaw xam nga al ahbab dongay tarbiya yi ñoo ko taxawal waaye njabootu Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad gépp mën nañ cee bokk ndax ba Serigne bi ne na yaatu rek booba la wax ji ferenkalaay woon donc tey boo dee xool ni ma la mën a waxee Masele Mbeng kenn ku ne xam na ko ci kër sëñ Cheikhouna ci jëwrin yu mag yi la bokk ci taalibe yu mag yi la bokk mu ngi ci daayira bi soxnaam Ndey Soog mu ngi ci daayira bi dañ ciy participer comme ñun niñ ciy participer chaque année kon al ahbab moom ñëpp la àndal ndax tey li ñuy def nii dañuy ñaan mu yaatoo ba dañuy jënd ay nag yu bari di jënd lépp lu jëm ci ay bernde loo xam ni waxuma la ndékki diggante ndékkeek añ waaye day yaatu ba bis bi yëpp mu mën koo couvrir loolu la ñuy ñaan yàlla loolu la ñuy ñaan kon ci gàttal daal ci sa laaj boobu ñu ngi ci tàllal loxo njabootuk sëriñ bi ñëpp ndax dem na sax ba yokkute bi sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Cheikhouna nee na cër bi ci sëñ Cheikhouna amoon ne daf cee bokk ndax sëriñ bi dañu woon nañ ko bind na ci bokk nee na moom cërub sëñ Cheikhouna boobu daf koo bëgg a jël di ko doxal ba yaakaar naa édition 2025 bi moom am sa yónnee na jëfam ci daayira bi muy toll ci 50 000 kon dèjà kon xam nga ni yëf yi mu ngi yaatu te sëriñ bi démb bi ñu koy ziyaare nee na ñoom ñëpp daal ñoom njaboot gi li mu bëgg mooy liggéeyu sëñ Tuubaa bi moom ñu ànd ko ñun ñëpp rek waaw kon loolu démb rek loolu la sëñ bi wax kon daal al ahbab moom ubbi nay buntam bu doon te ni donga yi ñoo ko taxawalit nañu xam ni njabootuk sëñ bi fu ñu nekk ci réew mi ak ci bitim réew ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp jàpp ci. kon su ma la déggee al ahbab nekkul ni rek daayira la boo xam day yem ci ndonga yi waaye ubbi na ay bànqaasam ci mboole képp koo xam ni da nga yaakaar Serigne Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad daayira bi mi ngi lay tàllal loxo ndax mën nañoo xam daayira al ahbab ay activité am ndax ci màggalu Cheikh Abdou Lahad rek lay jëm wala ay activité am day law ci lu mel ni ay poroxaan wala lu mel ni cant geeg yooyu noonu wala seen yëngu-yëngu yëpp ndax ci màggal gi rek ngeen koy yemale. d'accord sëñ bi question bi am na solo sawar nañ torop si tontu ci ndax question bi boo ko déggee dafay taxaw ci al ahbab ndax dafay yaatal wala dafa yam ci benn point mu mel ni fédération bi nga xam ni muy fédération Ma'arif nga xam ni moo lëkkale daayira sëñ Cheikhouna yëpp yi mu am ci àdduna ci Sénégal ak bitim réew fédération boobu noonu al ahbab bokk na ci chaque année dañ ci participer donc bu dee màggalu Poroxaan al ahbab da ciy participer ndax membre yëpp dañ leen di laaj kenn ku nekk sa addee 5000 francs ñu boole ko dugal ko ci Poroxaan al ahbab daal dafa jàpp ni fépp fu sëñ bi war a nekk ñun ñoo ko war a taxawee ba lépp lu ñu yëkkati lu jëm ci sëñ bi dañ ciy dugal sunu jëf ak sunuy activité waaw. ndax yéen a ngi comme ni ngeen def tey ndax dañuy gis màggalu Sëñ Abdou Lahad da ngeen def benn waañ def benn mobilisation yéen waa al ahbab ngeen yor seen waañu bopp di liggéeyu mucc ayib ci màggal gi ndax lu mel noonu da ngeen koy jëmmal Poroxaan ndax gis nañ ni Poroxaan bi fédération bi dafay dem ndax comme ni ngeen di jëmmalee maanaam comme seen waañu bopp yi nii ndax Poroxaan la ñuy fi am taxawaay bi mel noonu.
déedéet nag Porokhane moom dañuy bootu ci ginnaaw Maarif maanaam bu ñu dajalee suñuy cotisation ba pare dañ koy jox Maarif bu ñu demee dañuy toog nag bàyyi Maarif ñoom ñu doxal noonu la ñuy doxee ci Porokhane bi. jërëjëf mbokk yi nga xam ni yéen a ngi ñuy bàyyi xel ci Soldar TV ñu fàttali ni ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Ahad nekk fii ci route Jannatul Mahwa ci wetu corniche Serigne Cheikh altina ñaar fukki fan ak benn ci weeru avril atum 2025 ay waxtu yu néew rek dox suñu digganteeg bis bi nga xam ni moom la ñuy fàttaliku jàmbaar ju tedd ji di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ibnu Khadim Rasoul tey ñu dalal Serigne Abdoul Ahad Diop bokk ci daayira Al Ahbab Cheikh Abdoul Ahad Al Ahbab daayira bi doxin wi tey boo ñu bëgg na ñëwaalaat ci doxinu daayira bi ak jéego yi nga xam ne daayira bi mi ngi ni doxee. waaw sëñ bi di sant ci doxinu Al Ahbab ndax doxinu Al Ahbab doxinu taalube la doxinu doom la ci kër gi ndax sunu président Abdoul Ahad Ndiaye ci daara ji la newoon demoon na fi doon fi jëwrin yor fi jiite fi ay ndonga man mii li njëkk ci man ci daara ji moom moo ko ci def donc tey kooku ginnaaw bu fi sëñ Fallou bàyyeekoo ndax sëñ Fallou moo doonoon jëwrin ji yàlla na ko yàlla dolli ay leer yàlla dëkkale ko Firdawsi li sëñ Tuubaa di séddale taalibe yàlla bu ko ci kenn ëppale ndax jàmbaar la woon ginnaaw sëñ Fallou moomu sëñ Abdoul Ahad Ndiaye moo jiite daayira bi di ko doxal daayira bi tamit gis nañ li Sëriñ Tuubaa waxoon ni mbiram mu man di doon amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am gis nañ ci tamit ci waxi Sëñ Tuubaa yi nga xamante ni dafa wax ni sama tey ju nekk gàcceel na sama démb loolu ñu ngi koy gis ci daayira bi ndax mel na ni démb bi ñuy jébbale daayira bi ñu ngi jébbale 1,348,000 mu mel ni am na fu jamono toll ba ñuy xalaat ni jamono naqari na waaye liggéey Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad yëgut loolu ndax démb buñ naan ginnaaw suba la màggalu sëñ Abdoul Ahad musuñu fekkee ak som bu toll noonu ñuy waajal màggal gi musul am c'est la première fois muy door a am ñu ne ginnaaw suba la màggal ñu xool li ñu yor mu mat 1,348,000 francs démb lay door a am kon loolu dafay wane ni daayira bi mu ngi yokk mu ngi dox waaw loolu lay wane waaw ci sunu jàngat daal ñu ngi sant bu baax a baax ndax fépp fu ñu tolloon tey jii sut nañ ko ci ak kawe kon loolu ak cant la. macha allah muy lu am solo comme ni nga ko waxee rek suñu Baye Fallou Gaye Touré Baye Fallou Touré. di ko ñaan suñu borom dolli ko yërmande. amiin te dolli ak njéggal ci moom. amiin waaye aussi tamit di fàttale bu baax suñu Baye Fallou Gaye bi nga xam ni ku ne xaman na jéego ak taxawaay bu am solo bi nga xam ni. doon na ko taxawee ci biir kër Serigne Cheikhouna nga xam ni ki ay bis yi la ñu génn ci la wàccub liggéey moom tamit nekk njëwriñ ci biir kër sëñ bi ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom dolli ko yërmande ku njéggal. Serigne Abdoul Ahad dañoo gis lu jafe lool muy surtout daayira ndonga yi ci jéego yu rëy yi nga xam ni liggéey ngeen ko ci taxawaay yu am solo yi nga xam yéen a ngi taxawee ñuy faral di dégg ñu bëri dañuy faral di wax naan ndonga yi de buñ xasee ba jaar ci daara ji buñ jugee ci daara ji day mel ni liggéey sëñ bi moom pare nañ ci duñ fi sax di taxawal ay daayira wala ñuy dajal ay koppar yooyu di ko jox sëñ bi yooyu noonu ñu bëri daal dañoo jàpp ni moom ndonga yi moom buñ xasee ba tërbiw sëñ bi rek ba sëñ bi wàccale moom instant bi moom seen laxasaay moom jeex na li ci def mooy toog dallu noppalu yooyu noonu jàpp na ay taxawal daayira di jébbali sëñ bi yooyu yëpp maam nekkul du seen warteef yooyu noonu ñiy wax yu mel noonu mu mel ni xeeti jabalis lay doon yan kàddu nga leen di wax. waaw loolu xam naa ni de wax dëgg yàlla bu fekkente ni am na tamit Serigne Cheikhouna moom loolu dalu ko ndax boo dee xool
daayira bi man bi ma wàccee sëriñ bi daf ma joxoñ mu aarif ni ma demal si sëñ Masourang mooy sa jëwrin nga laaj ko daayira ba nu muy doxee nga ànd seeg ñoom boobu mu aarif bu mag bi la altine bi ma wàccee 2000 entre 2001 boobu laa bindu ci daayira bi ci semaine boobu mu aarif bii ngay gis boobaak léegi at mu jot sama sas danaa ko ca bay ba bayaale ci samay sasi soxna kon ci biir loolu ci lañ taxawal al ahbab bi yaakaar naa ni kenn ku nekk gis na taxawaay bi mu taxaw ci kër gi kon dama jàpp ni donga laxasaay doom la ci sëriñ bi te doom ju nekk sa kër baay yaa ko war a taxawu doom ju nekk sa kër baay yaa ko war a taxawu yaa ko war a rafetal yaa ko war a jekkal yaa ko war a taaral te loolu moo nekk ci ñun dañoo jàpp ni kër gi lu fi nit di def ci lu baax rek ñun nga ciy jàppale ñun dongay ndax lépp ñun la war ndax boo dee xool fii taxawal nañ fi daayira boo xam ni dañ ci doon jëf chaque weer luñ ci dajale dem jox ko ci magi kër gi ñu di ko barkeeloo ci kër gi loolu taxawal nañ ko fi ay at kon yaakaar naa ni ku am yéene boobu am nga yéene yi lépp lu war ci kër sëriñ bi nga def ko kon ñi nga xam ni dañu nekk ci daara jóge ci bàyyi puso ba mu réer loolu warul te rafetul ndax ngërëm kat mu ngi mel ni nga root ndaa ba mu fees nga dem toog saa yoo xëyee tàng jàpp tàng naan tàng sangu xam nga loolu boo ko dee def ci ndaa bu yàggee ndaa la day jeex même bu doon bërigo la wala bassin sax boo ko duyoon ba mu fees chaque jour nga dem tàng ca la nga war a jëfandikoo ci bis bi ci weer wi ci at wi nga tàng ko ca te doo ca dolli dara bu yàggee ndaa la day jeex boo fa dematee doo fekk ndox xam nga loolu nag mooy ngërëm maanaam ngërëm bu ñu duyee sa ndaa ba mu fees wala sa baaj wala sa bërigo da nga koy ub teg ko nële saa yoo xëyee dem di rootiwaat looy jariñoo loolu mooy ngërëm kon képp koo xam ne da nga jaaroon ci daara wala nga nekk ci sëriñ la la war mooy bis bi yàlla sàkk nga gën a yeesal sa pas-pas gën a yokk sab góorgóorlu ak sab dox ndax tubaab dafa wax ne le temps qui passe maanaam temps bi dafa xaarul kenn kon boo bëggee ànd ak moom da ngay gaaw boo ko bëggee jiitu nag rawatina ci kon loolu mooy li nga xam ni kenn ku nekk daal la nga fa nga féete ak la nga nekk ci sëriñ bi da nga cee war a taxawaay bu mat sëkk boo xam ni sa kemtalaay kattan da nga ko ci def li ciy manqué nag yàlla ci mbaaxam mën na la ko mottali. ak sa sëñ Abdou Lahad Diop xam naa heure bi moom mi ngi dem te yitte bëri na lool waaye day mel ni seen déere bi kon day weddi tuuma ci ñi nga xam ni ñoom ñooy faral di wax ni ñi jaar ci daara ji bu ñu jógee ci daara jàpp na liggéey moom liggéey sëñ bi nekkutut warteef kon day mel ni seen daara bi weddi na tuuma jooju noonu ba tey tamit comme ni nga ko waxee rek mu mel ni ab murit moom tànk teguñu ko ci kuusi bàmmeelam du wàcc benn yoon macha allah muy lu am solo sëñ Abdou Lahad Diop xam naa waxtu yi moom xaarewut waaye ginnaaw yow nekkan nga ci daara ji te ko xam suñ seexu naa nga tey ngir ñu yëkkatiwaale jataay bi yan kàddu seere nga ñu fi bàyyil ci sëriñ Seexuna Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad. waaw ndeysaan xanaa ñu dellusiwaat rek yaa ngi may laaj lu jafe ci tontu waaw ndax kooku
pour ma seere si dana jafe lool ndax fi ñu toll ci moom ak fi mu ñu teg ndax ginnaaw bu ñu suñu waajur tuddee sëñ Abdou Lahad yëkkati ñu jox ñu ko daf ñu fonk lool te bëgg ñu lool teel ñoo jox ay responsabilité waaw ndax man mi nekk naa ay at yu xaw a takku jëwrin jiite ay donga ci daara ji te ba may def jëwrin samay mag bari woon nañ ci lool kon loolu ak cofeel la ak mbëggeel la ak it jox nit cër la ndax jëwrin moom képp koo koy def rek am nga ci moom yaakaar bu baax a baax sëñ Cheikhouna nag di koo xam ni dafa liggéeyal waajuram wa Serigne Touba Cheikh Abdoulaye Lahad lool ndax moom mii moom la Serigne Abdou Lahad defoon jëwrini daara ji te kenn ku nekk xam na ni Serigne Abdou Lahad bi mu sancee Touba Belel di fa liggéeyal Serigne Touba lépp li mu liggéeyal Serigne Touba loo fi dégg Serigne Abdou Lahad liggéeyal ko Serigne Touba sunu liggéey boobu ñun donga yi moo ci jiitu ndax man 84 laa dem daara 84 ba 2000 je crois que mat na 17 ans kon jamonoy Serigne Abdou Lahad ci kippaaru kër Serigne Abdou Lahad laa yaroo Serigne Abdou Lahad su musaana jóge Touba ñëw Touba Belel fanaan si fa su sama waajur wu góor sama papa bu xëyee bu ma ko waxee damay daw dem ba ci sëñ bi bàyyi laatam yii mu daan sol dana ci tibb ci poosam ay xaalis ak ay tàngal ak lu nekk jox ma ëmb sama ñaari loxo yóbbu jox sama yaay loolu sëñ bi defal na ma ko loo xam ni kenn mënu ko wàññi waaw kon sëñ Cheikhouna jàmbaar gi mu nekkee woon ci kanamu sëñ Abdou Lahad ci liggéey bu mu ko doon liggéeyloo muy saytu daara yi ak it doxale ko diggam ak niti àdduna yu ci baree bari mu koy doxal foofu fi lañ gën a ràññee njàmbaaru Serigne Cheikhouna muy koo xam ni ku am ngërëmul waajuram la ku am ngërëmul Serigne Soy bu Mbàkke la waajuram wu jigéen tamit soxna Aji Ndey Surang ku am ngërëmam la waaw kon sëriñ bi ak njàmbaaram ak taxawaayam ci kër gi waaye ak fonk taalibe yi ak jàppale leen ak yërëm leen loolu sëriñ bi amu ci am kem te sëñ Cheikhouna day nit ku kiimaane waaw nit ku yéeme la koo xam ni boo nekkee ak moom te seetlu woo sax doo ko mën a xam dëgg-dëgg li ma gën a yéem ci moom mooy njabootuk Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad gi mu fi bàyyi maanaam tey taxawaay bi mu leen taxawu ak jàpp gi mu leen jàpp loolu dafa yéeme est-ce que xam nga ni caatum sëñ bi chaque année sëñ Cheikhouna dana jël nag yóbbul ko ci màggalu sëñ Abdou Lahad gi xam nga loolu caatum sëñ Abdou Lahad chaque année sëñ bi dana jël nag yóbbul ko ci màggal gi te xam nga yooyu dafay jëfu noble dafay acte yoo xam ni dafa kawe ndax kenn ku nekk si ñun ñi rek nga xam ne ay nit simple lañ boo sañoon boo fi bàyyee sa njaboot danañ leen yërëm danañ leen toppatoo danañ leen taxaw kon sëñ Cheikhouna su taxawee taxawaay boobu ci njabootu sëñ Abdou Lahad maanaam loolu dafay tooyal sunu xol ñun waaw ndax jëf jooju ki la bàyyee njaboot pour nga mën a matale jëf jooju il faut nga koy bàyyi xel il faut ngay bàyyi xel lim la bàyyee waaye sëñ Cheikhouna dañ koy sant rek. akasa macha allah dañ koy sant rek. akasa macha allah dañ koy sant rek am na solo lool
am na solo lool macha allah kon li ñu faral di wax rek ku jéggaani ku nekk rek daa fekk ni maanaam fa nga nekk maanaam da nga faa gisul dal sa xel waaye ñun am nañ royukaay bu mat a roy te kon ñun jërul ñuy jéggaani fenn waaye laa ñuy wuti lenn li ñu bëgg lépp mën nañ ko am fii ci kër Serigne Cheikhouna moom Cheikh Abdoul Ahad muy lu am solo yàlla na fi yàgg lool taxawaay bi amiin ndax ku mat a ñaanal la ndax xam nañ cër bi mu am ci Serigne Abdoul Ahad waaye xam nañ fi ko Serigne Abdoul Ahad jaarale ci ay toqantal kon royukaay la waaye tamit yaakaar naa képp ku topp ci ginnaawam doo ko rëccu benn yoon yàlla na taxawaay bi yàgg bu baax Serigne Abdoul Ahad xam naa agsi nañ fi ñu war a yëkkate programme bi léegi xam naa rek li ñu lay laaj mooy seen programme suba nan lay tëddee bu ngeen xëyee waaw xam naa ma potoxlu ci tuuti rek am lu ma jiital avant loolu muy sant sunu kilifa yi nga xam ni dañoo bokkoon di wut yàlla ci daara ji am ñoo xamante ni dañu àndoon yàlla dogal ñu jiitu ji ñooñu ñu ngi leen di ñaanal sunu borom dolli leen yërmande te dëkkale leen àjjanay firdawsi te war na leen ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké te yàlla fay leen jëfi góor yàlla di ñaan ñi nga xam ni dañ fee desandi di xaarandi xamuñu tey la xamuñu suba la jullit bu nekk nit ku nekk doomu aadama bu nekk day ñaan gudd fan ay sunu boroom nag moo yor ay jaamam te mooy tëral ni muy doxale dunduk doomu aadama kon li ñuy ñaan rek yàlla tënk ñu ci njub te may ñu yàgg fi yàgg leen a ñaanal ñoom ñu jiitu ji di ñaanal Serigne Cheikhouna sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko li mu yéene ci ñun yàlla nañ lépp dal waaye ñun tamit li ñu yéene ci moom muy gudd fan ak wér yàlla na ko lépp dal ginnaaw bu loolu wéyee nag programme suba bi niñ ko fas yéene doxale ci kàttanu yàlla mooy jënd nañ bernde yu jëm ci wàllu nag actuellement nii may waxee yow nii soxna yi ñu ngi ci ñu ngi defar loolu sax moo tax soxna Mame Boussa maa ngi koy nuyu ak soxna yëpp di rafetlu seen taxawaay loolu moo tax teewul fii lépp lu jëm ci boisson café ataaya lépp luy bernde ndox lépp luy bernde rek taxaw nañ ci lépp teg nañ ko en place di xaar rek suba ci kàttanu yàlla bu ñu xëyee bu gan ñi commencé ñëw rek ñu commencé di bernde ndax li ñu fas yéene daal te bëgg ko képp koo xam ne da ngay kilifa wala ngay ab taalibe ñëw di siyaar ci sëñ bi boo ñëwee boo siyaaree ba pare dana am nu ñu def ak yow berndeel la ci bernde bu sell bu mucc ayib bernde bu tege tamit ci ak taalibe noonu lañ ko fas yéenee jàppoo ba xam naa ni ba añ di bëgg a jot rek waaw bu añ jotee daal ñu arrêté loolu waaw incha allahu rabbi ci loolu la ñu fas yéene nekk di ci woo mbokki taalibe yëpp nag di woo donga yëpp na ñëpp takku jàpp ci ndax li sëñ bi wax rek mbir moom boo koy defar te sëñ Abdoul Ahad tax nga koy def boo koy tàmbali da nga koy fonk waaye da nga koy gunge ba mu àgg fa mu war a àgg kon loolu ñu ngi ciy soññee di ci soññi suñu bopp lañ ci jiital waaye di ci soññi donga yëpp buñ xëyee góor ak jigéen ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bi ba liggéey bi ni ko sëriñ bi bëggee ñu defe ko ni sëriñ bi nag nee na ñëpp fas ci liggéey bi lépp luñ ci fasit bis bi àttan na ko comme nag bis bi àttan na lépp ku xëy si rek bala ngay def dara na nga fas li nga bëgg lépp te ñun amuñu werante ni lu ci waay fas rek sunu borom mën na la ko saafaraal loolu daal moom xam nañ ko ci sëñ Abdoul Ahad waaye xam nañ ko ci sëñ Cheikhouna ndax sëñ Cheikhouna moom kenn la te ñun nag wax dëgg yàlla kër goo ñu gis dañuy feddali kóllëre rek man Abdoul Ahad de man kër goo ma gis
muy këru kilifa xamal ni damay feddali kóllëre waaye sëñ Cheikhouna moom yemalewuma ko ku yàlla bind waaw te xam naa ni sama mbokk yi tamit fi ma nekk rek lañ nekk mën naa leen a waxaaleel mën naa leen a atte waaw ñoo ngi sant bu baax Soldar TV seen taxawaay rafet na site la boo xam ni wax dëgg yàlla moom it ba mu sosoog léegi am na ay jéego yu sore yu mu dox ba mel ni sax lu yàgg la lool nag pas-pas ak ku bëgg moo koy maye kon yàlla na leen yàlla boole ci site yi nga xamante ni ñooy gën a yaatu mu dem ba meññ ay télé jërë ngeen jëf. wala jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon bàyyi xel ci seen bu mag bi di Soldar TV waaye ci sama kàddu rek ci kàddu mboolem soldaar yi ñu dellu di jaal soxna Aminta Gaye mi nga xam ni moo fi bàyyi ko di waajuru Serigne Khadim soxna Anta Magay Gaye mi nga xam ne moom mooy waajuru suñu Khadim Mayen moom suñu Abdou Lahad nga xam ni ki tey ji la fi bàyyi ko ñu jibbal ko boromam ci sama kàddu ak toute la équipe bu rédaction ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci Soldar TV ñu ngi koy jaale suñu Khadim di ko jaale mboolem njabootu ko suñu Abdou Lahad Mbacke gépp mbokk yi tey ñu dalaloon Serigne Abdou Lahad Diop bokk ci daayira Al Ahbab ñu doon waxtaanee tomb yi yaatoo ngir li nga xam ni moom moo nekkan sababu daayira bi ak jéego yi nga xam ni daayira bi mi ngi koy doxee mbokk yi xam naa ni jamono ji ñuy wax ak yéen programme bi xam naa day wéyandi waaye Serigne Abdou Lahad moom dañ koy yiwi bu ko defee buñ ko wiyee mu delluwaat ci liggéey bi waaye programme bi noonu lay wéyandee incha allahu rabbi ñu fàttali ni Cheikhouna Gaye Jazboul Khouloub moo nekkoon ci kaddu gi ci wàllu caméra ak mboolem technique yi nga xam ni ñoom ñoo jàpp ci liggéey bi ba lépp mën a yemb di Serigne Cheikhouna Seck ñaari Serigne Cheikhouna waaye Serigne Fallou Dieng Serigne Cheikhouna Bamba Gaye ak toute la équipe technique waaye toute la équipe de rédaction ak mboolem ñi nga xam ne ñëpp jàpp nañ ci liggéey bi ba lépp mën a yemb wéy leen di topp programme Soldar TV incha allahu rabbi xam ngeen nit ki suba jàmm rek mooy bis bi nga xam ne moom la doon xaar ay waxtu yu néew rek moo ci des waaye bu leen changé bu leen toxal seen fréquence wéy leen di topp Soldar dina leen fa demal te lépp lu fa tukkee ni ci ay xibaar incha allah rabbi dinañ ko baaxee mboolem téléspectateurs yi nga xam ni ñoo ngi ñuy bàyyi xel ci Soldar TV